ñi ngi ak Alioune Mbaye moom tamit artiste comédien la mi ngi fii ci kër Ndiaye mi nga xamante ni moom moo fi bàyyi ko Alioune naqar bi ak tiis bi ñu ngi la koy jàllale di la masaw bu baax a baax mu dal ci kaw Sénégal yëpp comme ni ma koy waxee dal ci kaw artistes yi dal ci kaw TFM. donc bi nga ko yëgee ban yëg-yëg nga am Alioune. waaw am na ma metti lool di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla moom ñun ñëpp ku ci nekk war ngaa conscient ni xalaxal mawtu wal xayaat bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee moo tax kenn xaaru ko woon ci moom nag wax dëgg yàlla moment bi ndax kenn la koo xamante ni kum ci participer rek waxu moom nit ñi sax dañuy wax ni da leen di reeloo mais moom même ñi nga xamante ni ay comédien lañ def leen di reeloo mais nañ saa def may woo sax def baatu daaro nii mbalak ma def comme daaro Alioune Mbaye nangam xam nga xam ni ku bëggoon lu rafet la ku bëggoon lu baax la man bi Mame Boye Diao bi way juróom wàccee rek maa ngi moom ñoo na doon ànd Kolda far ci guddi gi ñu woo ko mu woo ma ni ma kii mën ko noo demal bi ci koor gi bi ñu koy saraxal fii këram ñun ñoo àndandoo dem jaale Mame Boye Diao way juróom muy nit ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla pett nañ pett bu rëy moo tax gis nga gaay ñu ngi fi bokk benn naqar parce que ñun ñëpp benn la lu ci dal nit dal na keneen di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana xam ni aar daal moo perte Sénégal moo perte. yan relation ngeen amoon yow ak Ndiaye. réaction artiste rek parce que dañuy bokk produit di waxtaan yenn saa ñu bokk nit ku nu xam ñu wootante téléphone dem fa yenn saa ku nekk sa secteur diw ni la diw nga woo ko mu dem fa muy ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla fan yee rek maak ay rakam benn opérateur bi may liggéey maak ay rakam ñu bokkal ndey ak baay ñoo ci nekkoon way juróom fii laa koy romb bu may dem bu may génn sama oto benn jour la may romb dama bëgg nuyoo ma nuyu ko mënu ma xam nga ma ko dem mënu ma man la yaayu Ndiaye ba ma naan gis ngeen rafetal ak a baax chaque jour may romb maire bi di ko nuyu fële lay jaayee parce que ñun ñëpp ñoo bokk Pikine man maa ngi dëkk fii ci kaw mais nit ku baax daal dem na moom. nit ku baax a baax. nit ku baax dem nañ bëggoon nañ nga ñëw aussi ci li la gën a marqué ci Ndiaye. waaw Ndiaye li ma gën a marqué ci moom mooy wax naa ko sànq mooy nit la koo xam ni tey bu ñëwoon léegi fekk la day bëgg nga ree bëggul dégg lu naqari Ndiaye ku ne xam ne dafa phrase yi dafa gaaw a jooy boo waxee mbiliñ mbécc Ndiaye day jooy ngir lan bëggam lu rafet bëggam lu baax yàlla nag bu bëggee fàttaliwaat nit ñi missionnaire lay yóbbu pour ñun ñu jàjjuwaat xam ni aar métier la mais ñun ay jullit lañ il faut ñu def lu baax bala ñoo dem il faut ñuy wax lu baax bala ñoo dem moo gën tey mi ngi nii Ndiaye dem na ñun lay jàjj ñun lay jàngal kon ñun il faut ñu defaraat suñu toogaay ñu bañ a dellu ci yàlla mais ñu nekk ci yàlla ba lu ñëw fekk ñu ci yàlla daal. waaw ñu fekk leen ci yàlla ngeen defaraat seen diggante surtout diggante artiste ak artiste. ndax léeg-léeg ñu dégg ay ñagas-ñagas yoo xam dafay am ci diggante artiste sa jaru ko fii àdduna daanaka lépp benn la yéen aussi yéen ñëpp benn la. waaw artistes yi man nag ñi ma ci xam moom wax dëgg yàlla ku ci nekk sa bopp la gën a xëy na yenn saa ay rumeur lay doon rek mais da ngay gis artiste boo xam dañuy soxla nit mu sonn ci wala mu jël otoom wala mu kii ci pour wax la kaay wuyu nangam artistes yi moom ñëpp benn la fi mu ne gis nga bi ñu fi dajee kenn rusuta si gis xool sa morom parce que ñun ñëpp teranga ñun loolu lay doxee artistes yi kenn ku ci nekk da ngay am na ñoo xam ñi ngi lijjantil seen morom ci suuf loo xam ne kenn mënu ko xam xam nga nag booy gis nit ñi ci télé bi mënoo leen gisé mais am na ñoo xam ñi ngi demalante di dikkalante am ñoo xam nit day am problème ba ci per bu xar mi nit taxaw ci taxaw boo xam ne kenn du ko xam artistes yi ñëpp benn la parce que artiste ku bon mënu ko def mënoo di bégal nit ñi ba pare di bon ñun ay outil wu askan wi lan artiste boo ci gis dafa timide artiste boo ci gis nitu kersa la artiste boo ci gis xolam dafa rafet parce que sa objectif yëpp mooy yow nit di xëy di xool ngir intérêt personnel yow sa objectif di def naka laa def ba nit ñi bég kon kooku mënul bon moo tax Ndiaye lépp lu mu bégal nit ñi ci kaw suuf yàlla nag ko yàlla fay ci barzaq ci barke yonent bi yàlla bu ko cat juuti ci bàmmeelam ci barke yonent bi doyen mi ngi koy wax léegi ci feebar bi ñu bëri dañuy jàpp ne artiste bu feebaree dañ ko war a génn kettal ko te moom mu wax bu am solo mu ne Ndiaye toppatoo nañ ko ci toppatoo bu waree jël nañ ko en charge boo xam ne si ni bu mucc ayib la ba yàlla def li gën loolu aussi lu mat a bàyyi xel la. waaw si seen bu ñu feebaree rek di génn. waaw li ci gën a jar a bàyyi xel mooy moment bi parce que Ndiaye ci sutura la dem. kenn xamalu ko dara ku ca mësaan a wax it yaa wax waaye gisoo Ndiaye wax comme nag loolu tamit dañ ciy gërëm Futurs Médias TFM njiit li di Youssou Ndour parce que nit loolu rek lañ koy doyee nit buy nekk ak yow ba mën a di yow mi mu nekkaloon yaay war a ñëw pour suturaam am parce que tey képp kuy dundee di ut di uti di jug di uti boo feebaree il faut ñu jàppale la parce que tey man mën naa jug di uti denc ci budget 10 millions sama feebar nekk ci 20 millions mais du ma tëdd di dee dama wax ñu kettal ma moo tax c'est-à-dire nit nag bu siiweem léppam mooy siiw
mais tekkiwul ko artiste moo fi dee ñu ketal ko wala nangam artistes yi ñu ngi fiy dee ci sutura ñu ngi fiy am di faj seen soxla ci sutura mais ku tëdd sa feebar jéggi li nga waroon a am faaw ñu dimbali la li bon mooy nit ki nekk ci digg ndëndam di liggéey di yalwaan wala muy ñaan mais koo xamee ci sutura la dox kenn mësu ko xamal nit ñi xamuñu sax fu mu dëkk nit ñi xamuñu soxlaam léppam mu def ko ci sutura kooku mu feebar ñu wax ko pour man dara nekku ci heureusement nag ba Youssou Ndour comprendre na loolu jël Ndiaye à charge ba tey macha allah xam nga ni clinique du caaxaan lu waay gàtt xam-xam ni xaalis bu weex taal lañ ciy fay ndax ba fa Ndiaye tëddee yàgg na ba ni mu fa génnee àdduna nii ki def loolu te kenn yëgu ko kon Futurs Médias ñëpp war na noo roy ci moom ci loolu parce que taxawuñu wax ko génnuñu ci télé bi wax ko nit nag yenn saay bu fekkee dafay jëf te du wax lu ne mën nañ ko baatal mais lu waay gàtt xam-xam ni Youssou Ndour nit ku baax la kenn mësul dégg emploi Youssou Ndour buy ñaxtu kenn mësul dégg Youssou Ndour lekk ak moo tax yàlla di ko yokk te du wax lu ñaaw du ko def am na ñoo xamante ni dégg naa gaañu nan sax muy fay seen waa kër ba tey ñu mel noonu boo leen amee da nga leen di sagoo mais Sénégal bëgguñu ku baax bëgguñu lu baax voilà mais Ndiaye nii mu defal Ndiaye tey ñun ñëpp la ko defal parce que bu ko defaloon ñun ñooy génn di ko lijjanti ji kon Youssou Ndour yàlla na yàlla guddal fanam ñi ngi ko koy jaale kontaan nañ ci moom ci sutura gi mu jàppale Ndiaye ba mu dem jaajëf ndam